Salaamaaleykum Munaas yow Munaas bu Sonko naa def njaay naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka coono yi Munaas am nga 2 minutes ci sa temps ma am lu ma la laaj am nga merci wallaay asim du yàgg Munaas man de 2 jours rek nga ni say vidéo dañ may romb ma dégg nga naan dangaa nëpp Mara Niass Munaas danga ko nëpp c'est vrai am nga ci droit wallaay asim am nga ci droit Mara Niass da jigéen gu ne mën na ko nëpp moom ndax boromi leer la waaw oy ma yow Munaas ba jàmm la tax a jóg man de damaa gis réew mii moom mag ku ne pièce nañ la dañuy pièce kilifa yi rek dangaa bëgg a pièce Mara Niass Munaas danga ko nëpp de vrai kon loolu la wallaay asim kon danga ko nëpp de vrai s'il vous plaît Mara Niass de moom dama laa bëgg a xamal yaar rek suñ xel dal na ci moom ñun soppeem yi suñ xel dal na ci moom de Mara Niass de déjà kilifa la day jubal day sellal xam nga loolu xam nga ko woon day sellal te sëñ Saaliw moo ko defaral boppam wallaay asim sëñ Saaliw moo ko wegal boppam liyaay xam na nu ñuy def fexeel bañ déggoo man ak yow ma def casting bi ba ko defee man def entretien ak yow bu ma defee entretien ak yow man je suis sûr que bu ma la posé ay question ba ma la validé Mara Niass du la bañ xam nga lu tax xamoo ko parce que rafet nga njoor nga xees nga mool nga sa yaram nooy na Mara du la bañ s'il vous plaît Mara du la bañ gis naa la sa yaram mii ma gis ak nii nga mel ni nga jonga Mara waru laa bañ bu jotee ci vidéo yi mu xam naa dina bànde moom sëñ Mara xanaa danga doo bànde baa ngi jégalu kilifa gi baa ngi jégalu sëñ bi de waaye gone gi de boo ko gisee vidéo yi ma gis boo ko gisee damay ragal na bàdde de wallaay asim damay ragal na bàdde xanaa kay li ci xaw a teyaat sama xel rek mooy Munaas s'il vous plaît dama laa gis 2021 sa vidéo 2021 xam nga ñun Mara Niass suñ soppe la sama soppeem laa bokk damaa seetaan say vidéo bi ma gisee loolu gis sa vidéo 2021 nga defoon Adamo ak yow nga def la femme de Adamo boss yow la yaa ko def maa ko gis wuy ma dangaa complot Adamo pour bëgg suruxal sëñ Mara Adamo ñaata euro la fay Munaas wala fayu la complot ak Adamo kon complot ak moom gis naa la tamit nga def noonu ñuy gone yi di def buñ nabee kenn nii gis naa la mas nga ko def baare zéro stress danga ko def moom it yow mii danga demee jàmm dox laa jëm de mais t'inquiète dinañ def suñuy investigation ba xam lu la yëkkati dégg nga dinañ def suñuy enquête xam ci looy yëngu ndax sëñ moom duñ ko bàyyi mu exposé wu ci danger moom xam na ñu sax suñu xel dal na ci moom ndax yu ñàkk fayda yooyu kenn du ko ci fekk waaye ñu dinañ def suñu liggéey ba kenn du ko mënal dara dégg nga de ndax xeex bi ñuy xeexal Sonko daa war a continuer ba ca kanam di wéy ba ca kanam gis nañ fi barki dee moo njaay ñu def ko ci suñ gis ko suñ Mara bu baax bi Mara de Sonko Cheikh Niass waaw moom kenn du ko fi defaat kenn yooyu yëpp dëgg sax nag waaye fagaroo gën faju Kumba yow nekkat ci li nga nekk rek continuer di wax je t'aime I love you gauche I love you droite happy birthday to you joyeux Noël bis biñ la validé naa wax sëñ Mara mu takkal dégg nga Kumba wallaay asim Munaas ba Sonko moo xorom rek